أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di dellu si yéen ci suñu bindu Laxdari tey mu nekk suñu bindum ñaar fukkeel ak ñett ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe bi Cheikh Amar Niang di leen ñaan ngeen continuer di partager ak di abonné. borom téere bi ne wa man nasiya ku fàtte lumatan ab deneer bu ñu ko waxee mooy sa loxo bi tey nga fàtte ci benn baaram boobu nga ci fàtte deneer lañ koy tuddee wala sa tànk bi tey ci suuf ndëgg wi foofu noonu ci suufa suuf nga fàtte ko tooyul loolu la ñuy tuddee deneer. fàtte woo cër bi yépp waaye daa am loo fàtte ci cër bi loolu mooy deneer. mu ne ku ko fàtte ci sangu farataam aw udwan wala mu fàtte cër bi yépp la fàtte loxo bi yépp la fàtte min ghuslihi ci sangu farataam naka lay def baadara ila ghuslihi na gaaw dem raxas ko. bu yeexee rek sangu farata ba dafay yàqu. lu tax parce que sangu farata daa bokk ci farata yi mooy dangaa war a méngale cër yi boo paree ci benn cër dem ci beneen cër. kon léegi boo ko fàttali koo pare defoo ko day mel ni dangaa ñàkk a méngale cër yi moo waalaat nga bàyyi kon sa sangu farata ba day yàqu. moo tax mu ne baadara ila ghaslihi na gaaw dem raxas ko rek xiina tadhakkurihi waxtu wam ko fàttalikoo. waaw bu ko fàttalikoo rek na gaaw dem raxas ko sinon bu toogee rek sangu farata dafa yàqu. walaw ba'da shahrin doonte ginnaaw weer la ko door a fàttaliku sangu na farata fàtte ab cër toog lu mat weer xelam door a dem ci ne moom ba muy sangu farata weer sàngam kat cër sàngam raxasu ko woon bu boobaa na gaaw dem raxas cër booba. bu demee nag day yéene waat waaye bu fekkoon tey bi mu koy fàtte ak bi mu koy fàttaliku yàggul xëy na génnagul douche bi bu boobaa du jar mu yéene waat. lii mooy li aju ci wàllum sangu bi. bu fekkee ne léegi moom mi ngi sangu woon weer wi paase tey la xelam door a dem ñi ne ci ne weer wee ñu génn kat ba muy sangu farata bàyyi woon na cër sàngam julli yi mu fi julli nag nan lay demee ndax day yàqu mu ne day yàqu. wa aada na baamu maa salla qablahu lépp loo xam ne julli woon na ko la njëkk mu koy fàttaliku. wa in axarahu bu fekkee ne nag dafa yéex a dem raxas cër boobu noonu mu fàtte woon wala deneer ba baada zikrihi ginnaaw bu ñu ko fàttalikoo ñu ne ko gaawal dem raxasi ko mu yéex batala xusluhu sangu farataam ba yàqu na. léegi nag mënatut a raxas cër kese waaye day dem sanguwaat ci boppam. fa in kaana bu fekkee ne cër bi mu fàtte dafa bokk fii a'daa il wudu ci cëri njàpp yi comme li ci mel ni ki kanamam wa saadafahu ta tombee ak moom ghaslul wudu i raxasu njàpp la ajzaahu loolu doy na ko. maanaam bu fekkoon waaj bi muy sangu farata cër bi mu fàtte raxasu ko mooy kanamam xam nga kanam daa bokk ci cër yi ñuy raxas ba ñuy jàpp. léegi ba muy jàpp raxasaat na ko xam nga jàpp nag toj mu ndaw lay yëkkati sangu farata nag toj mu mag lay yëkkati te am na ci cëri sangu farata yi boo xamee ne nii raxasuñu ko raxasub sangu farata waaye raxasub jàpp lañu ko raxas mu ne raxasub jàpp boobu noonu yóbbaale na mu sangu farata ba. bu ko defee mbokk yi fii la ñëw ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.